mbokk yi dal leen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci ëttu xibaar yi des na ko daal di door ak Le Soleil yéenekaay bi nga daal di xëy fësal ci xëtam bu njëkk lii di ab pomme de terre buy wasaaro li ko waral nag lu dara lu dul kii di Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am ñoom daal di leen génne teg ci taabal ji lu toll ci 10 milliards maanaam fukki milliards yoo xam daal nee nañ teg nañ ko ci li nga xam moo di njëkk pomme de terre yi nga xam leboon nañ ko file ak yeneen yi bi ñi see liggéey ak yu mel noonu le ba ñàkkum pomme de terre ak jafe-jafe pomme de terre daal di ci dàkk ci biir réew mi le Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am yamuñu ci loolee ak seen i dogal dafa mel ni ma nga daal di xaajati dóor ci ñi di baykat yi ak seen kemb gaaw ak seen gerte ga ni bay mu daal di wax ni daal à partir de le 15 novembre bi ñu daal di jëm kenn dootul am sañ-sañ daal di génne li di gerte si jëmee ko bitim réew moo xam ak sax bi la mbaa kemb bi mbaa xotti gi dootuñu ko daal di daganal kenn mu daal di koy génn ci biir réew mi kon tege maafe ak yu mel noonu ne lépp day daal desaat ci biir réew mi loolu la ki nga xam moo di gouvernement bi daal di wax tey ji Maître Sall moom daal di jóge ci pataaral ga mu nekk woon ci bitim réew daal di nay addu jëmee ci réew mi le nee na nag moom réew mi bu ci waxul day mel ni réew mi mosu koo daal di ñor ndax nee na kat ba mu fi jógee li mu fi bàyyi ci réew mi mooy am koom-koom ak réew mu neex la fi daal di wan bàyyi waaye nag mu mel ni ci diirub juróom-ñeenti weer wala juróom benn weer réew mi mel na lu daal di jaxasoo salfaañoo ci li mu daal di nemmeeku ñi ko yore nag maanaam ñu daal di wàññi politique beeg wax ji nee na te daal di góorgóorlu ci réew mi la ginnaaw buñ ko deful rek réew mi dina àgg foo xamante ni bii nee na mën naa daal di àgg ci li nga xam moo di dictature loolu yi nag nee na du ko daal di seetal benn yoon moom mi nga xam moo di Moussa Sall mi nga xam nga fafee ca bitim réew Le Public yéen a kaay daal di xëy publier ci xëtam bu njëkk ñii di gaal gi daal di deqiwal fafee ca Île du Saloum daal di jubali réewum Espagne ñoom nag daal di ñëw nag àgg waaye nag ginnaaw bu ñu àggee ñu daal di cay gis maanaam lu toll ci fukki doomu aadama ak juróom-ñeent yoo xam dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci biir gaal gi le loolu yi nag moo daal di tax ñi waa Île de Saloum di Joal ak loo ko daal di wër ña nga dar seen i nopp tey jooy xol ñi ngi wax nag ñii di waa gouvernement bi ñu dimbali leen ci li nga xam moo di kaaraange beeg wattu geeg maanaam yëgle bi nga xamante ne bii ba tax gone yi mën a des ci biir réew mi loolu ñu ngi ko daal di jàng ci xët mu jëkkum public yéen ak ñeneen ñiy jooy te mënuñoo noppi mooy waa Pastef ginnaaw bu nga amee lii di ab l'accident niki ni démb foofee nga xam moo di ca côté Mbacké loolu yi nag ki nga Cheikh Thioro ànd na ko convoi am doon wéyal li nga xam moo di seen i campagne accident daal di cee am ba kenn ci ñoom daal di ciy ñàkk bakkanam loolu yi démb la daal di am ca Mbacké Bawal boobile loolu yi nag doon na mbir moo xamante ne bii waa Pastef ña nga cay jooy ak am naqar waaye nag ñi di seen i naataango ku ci mel ni Pape Djibril Fall moom yóbbu nam njaalam tey yóbbu ñenn ci ñoom ñu laal di may deret ñenn ñi ci nga xam ñoo ca manqué deret ku ci mel ni Amadou Ba daal dina yóbbu am njaalam ci ki nga xamante ne bii moo daal di loru ci biir moom ile loolu yi doon mbir moo xamante ne bii moo doy waar la foofee nga xam moo di ci diwaanu mu mel ni maire Maba bii di Aliou Cissé moom ginnaaw buñ ko sànneew doj ci ab R4 ba daal di teppeeku ñëpp jàppoon ne dina fa daal di joxe daal di laf ay kaakaam moom nag daa mel daa gën a xabtalu bàyyiwul benn yoon teggiwul tànk benn yoon ci wàllum politique ba mu daal di nekk ma ngay gën di dëggal boppam ca diwaan boobile moom Aliou Cissé bi nga xamante ne mooy maire bu Mabo ginnaaw bu ko daal di jëfee jëf joojule ba ñëpp doon ko naqarlu teewul daal daa xëy daal di bootaatum saagam duggaat ci li nga xam moo di yëf yooyu Ahmed Ndoye bi nu jàpp ci wàllum permis ñàkk gum ko ñàkkan doon dawal ba fel ci nit ban defee ko saa fekkuñu ci moom permis ñu daal di ko woon téye ci li nga xam moo di loxoy yoon ginnaaw bu loolu jàllee am na keneen ku ci daal di téye niki tey jile koo xamante ni bii mi ngi bokkoon ci ñi yor oto yi Pastef yi le ab safoor la woon bu doon dawalal Pastef waaye nag jàpp nañ ko tey jilee ba téye ko ci li nga xam moo di loxoy yoon ginnaaw bu mu dawalee moom tamit amul lii di permis loolu yi nemmeeku nañ ko ci li nga xam moo di taskatu xibaar yi tey ji Moustapha Ba mel ni tey jilee journal dañ koo xëyee tey jile di wax si gil ndigaale ndax journal bu ubbi fekk ca am xëtam moom Moustapha Ba moom mi nga xam moo nekkan ci gouvernement bu Maître Sall moom nag ginnaaw ba mu ñàkkee bakkanam xët moo ubbi di nga ko ca fekk moom Moustapha Ba ñaa nga cay wax ni Moustapha Ba Sénégal ñàkk na gouvernement ñàkk na état ñàkk na ndax nitu état la woon gu jub te it gu daan jubal te it ku baax la woon te yéwén te yaatu te it laa biir lool moom Moustapha Ba li kàddu yi seede ya benn la foo ubbi rek loolu leen fay daal di fekk moom bi nga xam moo di Mouhamadou Moustapha Ba fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee loolu la ñëpp di ñaan jëmee ko ci jëmm jooju le sélectionneur bii di Pape Bouna Thiaw war a publier ab listam jëmee ko ci gaynde yi war a daal di ñëw ci biir réew mi daal di àggale lii di seeni jongante waaye nag liste boobu la ña nga cay wax ni kii di Pape Thiaw dina ko daal di publier waaye nag du ànd ak conférence de presse ndax bu ngeen fàttalikoo kii di Aliou Cissé nekkatu fi moom coach su intérim bi moo fi nekk di Pape Bouna Thiaw kon day daal di publier ab listam rek loolu lan jànk ci ëttu xibaar yi la Hervé Renard moom nag daal dina ne yëkk ay kàddu démb daal di koy jëmee ci équipe nationale bu Sénégal ginnaaw bu mu déposé lii di ab candidature am nee na retiré na ko maanaam génnewaat na li nga xam moo di ab candidature am moom Hervé Renard ginnaaw bu mu daanelee kàddoom ci la ko kii di Augustin Senghor daal di tontu ci kaw yi kàddu nee na nag moom lii di ab candidature am xañ na moom moo ko gisan wala mu dem joxoon ko ñeneen waaye ñun ñi nga xam ñoo ngànk foot bi fii ci Sénégal
ñun gisuñu woon benn yoon ab lii di ab candidature am kon Hervé Nar waxam joojule nee na fa mu ko teg moom xamu ko gisu ko benn yoon loolu la kii di Augustin Senghor daal di teg ci loxoy taskatu xibaar yi. artiste comédien yi tey jile amoon na xar ak di nangum jaal jëme ko ci ki nga moo di Mado nekkan actrice boo xamante ni bi ràññewoon nañ ko ci Ñanko Faramareen mu daan ànd ak moom di def lii di théâtre maanaam di def ay séquences yu mucc ayib moom nag moom ñàkk bakkanam débb ginnaaw bu mu amee jàngoro ju ko tëral ay weer yu bëree bëri muy doon ñaan ndimbal la nag daje woon na sax ban war koo daal di yóbbu Europe pour faj ko waaye nag ginnaaw bi borom beeki dogalam daal di ñëw Mado kon wuy ji na boromam ni ki démb des na ko daal di jébbal boromam wala jébbal nañ ko boromam moom mi nga xam moo di Mado nekkan actrice bu xam ni ku mënaan la muy def la ginnaaw bi nga xam ne nag jàngoro jooju daal dina koy dugg daal dina ci woote ay wàllu bataay yi ñeneen ñoo xam ne ay acteur lañ comédien tamit wutal nañ ko ci wàllu bataay ak ndimbal la sax waxan nañ ni koppar yi ko war a daal di faj daal dinay daje waaye yàlla suñ borom li ñuy wax ni lépp lu neex wala lépp li baax dajewul moo daal di mujj am ci jëmmam joo jëlee suñ borom subhanahu wa taala mi ko fi indi woon jëlee ne ko fi moom Mado ñuy ñaan fa mu jëm gënal ko fi mu jógee bokk yi li ma rusan ci xibaar cant ak gërëm ña leen jàngeen jëf